salaamaaleykum. maaleykum salaam. fii mooy fan. ah laaj nañ la ko. waaw fii nii mooy fan. non non fii mooy fan fii. place waaw. fii lu fi am. Soulage. waaw booy déggoo leen gàmm moo tax. waaw waxtaan bi dafa kaa ci dinañu muur baay affaire bu nice muur nii dafa nice. xale yu góor yi waaw. dañoo doon xale yu nga xamante ni. ndeysaan xale yi am jom na mën naa kaa wax. barke Cheikhul Khadim. ñoom. waaw amuñ gel de mais teew dañuy sangu si. amuñu gel mais teew dañuy sangu si. gaa yaa ngi si waxtaanu mbedd si. waxtaanu mbedd la kay waxtaanu mbedd la. waaw man dañ maa war a jàppale mu am gel. man aw ma dara. jàppale yaa ngi si waxtaanu mbedd barki yàlla. non dana wax ko si man ba bu jëpp ma xas ma faar. dañ ci mbedd bi di ma xooli bat. dañ maa yërëm dañ ci mbedd bi di ma xulli bat. dañ maa sënal ñii dañ may woo may ma dërëm di ma gërëm ñii mer nañ woo gëm loo ko dañ ma xërëm nee na tey la doo xool. jaay ma tax waaye tuut ñoo gëm bur yàlla ma fi teg même su may dee damay xew bur yàlla ma fi teg mënuñoo gëm bur yàlla ma fi teg même su may dee damay xew bur yàlla ma fi teg du ma xëccoo kenn gën jël rappeur yëpp lay jommal big du tasaare falaale fépp foo may jaar ndax fépp lay tëj tekk tekk gën bëtti bëtti man suñu soolaay wu moo tax ma wax li ma day billaay walaay xale bi taxaw sama kanam dama lay pel yéen man son damay rab lu ma rab dafa neex man son waaw Mbour moom mën naa ne man bokk na ci dëkk yi ma gën a neex waaw à part Touba ndax man Mouride laa. Mouride waaw Mouride kon Touba fa rek voilà li may yëg bu ma demee Touba bokkul ak feneen moo tax ma ne à part Touba mais bu dee ci wàllum comme dundi Mbour laa mën waaw xam nga rek nit moom ak fi nga tàmm ak fi nga juddoo du bokk ak yeneen dëkk comme fii que jàmm ji ak say copains yi ngay faral di gis di fréquenté ak ñoom partager avec loolu boo voyagé moo lay manqué quoi loolu la mais tamit jàmm ji ak lépp rek waaw jàmm ji ak lépp laxatuma c'est ça dëgg la waaw jël merci maa ngi leen di remercier yéen ñëpp yaa ma gën a baax merci ok merci jërëjëf yow maa la ëppi mbokk mënul loo ma jëw yàqal sama der du tee dinaa la j'ai plein de courbatures teewul maa ngi ci row jóge ci ay épines ba yegg rap nga ne ëppatalaw listen dama tuuti lool lëj ni Carrefour lëndëm imprévisible ne arrêt de cœur ñi ma xam duñ ma mës a invite ci seeni cours l'avocat ba tey waxtaanu mbedd si Dakar TV du yaa ngi Mbour yaa ngi si benn temps boo xamante ne xam nga mooy loolu noonu quoi ban différence la am ak yeneen secteurs yi quoi mu ngi soose mi ngi nice mu ngi easy quoi samedi la ñu wax Mbour fii noo koy dundee quoi. non fii ñun samedi bi ñun dañuy génn def suñu dégagement ah xaw a génn def suñu benn show noonu la ñuy dundee quoi ànd ak suñu show xam nga waaw jël benn xam nga toog lay joué suñu concert wala ñëpp nag ñun samedi bi ñu génn dañuy xam samedi zéro nelaw la quoi zéro nelaw ñu xam duñu fii samedi quoi ñu samedi dañuy génn dem suñu dëkk waaye xam suñu dem xam nga génn bulewu bi xam nga dut ne xam nga def suñu bagage yi loolu la ñuy tuddee quoi bien ba tey gars yi ñu ngi si waxtaanu mbedd si Dakar TV quoi. We're
Merci beaucoup.